asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu kat leen xamal ni kat démb am nañ ay taw mais taw yi daanaka bëriwul côté bët saalum réew mi rek lañu am ay taw yoo xam ne daan bëriwul sax moom bu baax côté penku bi sow bi ak bët gànnaar bi yëpp tekkaara lañ fa gën a am ba tax na li gën a fës nag ci xibaar météo tey ji mooy ay taw dañ ko xaar daanaka ci loolu ci penku bi ak bët saalum réew mi tàngaay bi nag dina am ba tey parce que jant bi dina fenk bu baax pareen saa yi ñu amee niir mais niir yi daanaka du bëri ñu xool nag nataal bi ci Afrique sowu jant niir yi nu muy tëddee nañu am ay niir yoo xam ne day jóge ci géej gi di wàlli niir yooyu daen fa mu ànd ak guusaay yoo xam ne xaw a yem noonu mooy faral niir yi maanaam système yi nga xam ne day avancé day tas bu baax a baax parce que niir yooyu ñu ngi fi ba tey mais guusaay bi tamit desandi na ba tey ba tax na mën nañu am ay taw ci bët saalum réew mi ak côté penku réew mi tey ji ci guddi jëm ci ëllëg li ñuy xaar mooy taw yooyu comme ni ma la ko waxee nañ ko am ci côté Kédougou Kolda Sédhiou ba Ziguinchor fi ci des yëpp tekkaara la ñu am asamaan soo xam pareen say mu am ay niir pareen say ñu gis weer bi côté sow bi penk bi ak gox-goxaan yu bëree bëri tàngaay bi guddi gi fa muy gën a fese mooy Ndakaar mu am ñaar fukki degré juróom-ñaar Ndar naka noonu ñaar fukki degré juróom-benn ñu am ko fële ca Louga ñaar fukki degré ñeent ñu am ko diggante Fatick ñaar fukki degré juróom-benn ñu am ko Diourbel ñaar fukki degré ñeent ñu am ko ci Casamance bi yëpp côté Tambacounda Kédougou Bakel naka noonu ñaar fukki degré juróom-ñeent juróom-benn ñu am ko Tamba fële ci Matam ñaar fukki degré juróom-benn ñu am ko fële ci Linguère bu ñu demee ci àllarba ñu xool tàng bi ni muy tëddee tekkaara la ñu am ba tey ci côté sow réew mi bët gànnaar réew mi ak digg réew mi yëpp daanaka asamaan su fes sañuy am naaj boo xam ne na tàng lool ci bëccëg gi loolu sax na tax mu tàng ni tuuti parce que bu fenn fu mel ni Podor ak Matam na am fanweeri degré ak juróom-ñett foofu tàngaay bi dafa fes bu baax a baax tàngaay fu mu gën a tuutee mooy diggante Mbuur ak Ndakaar mu am fanweeri degré ñaar fanweeri degré ñeent ñu am ko ci gox-goxaan yu bëri ak fanweeri degré juróom-benn ci digg réew mi mais nag bu ñu demee ba ci bët saalum réew mi foofu mën nañoo fa xaar ay taw parce que taw yi diggante Kolda Sédhiou ba ci côté Ziguinchor ay taw yu xaw a yem taw yu daanaka sëntuwuñu dina am doole mais ay taw mën nañ ko fa am fanweeri degré ñeent mooy température yi nga xam ne ñu koy xaar ci côté Sédhiou ak Ziguinchor fanweeri degré ñeent ñu am ko Kolda fanweeri degré ñeent ñu am ko Tambacounda ak Kédougou foofu ñu ngi fay xaar ay taw ak fanweeri degré juróom fa la ñu am ko ci Bakel donc bu ñu ko tënkee tekkaar lañ ko am fan yi nañ ko am ci bët gànnaar réew mi ak sowu réew mi mais ay taw ñu ngi koy xaar ba tey ci penku ak bët saalum réew mi ak côté penku réew mi ay taw yu xaw a yem tekkaar la nag fan yi moo fi nekk mais ñu ngi suivre temps bi nu muy évoluer fan yi ñu jëm donc loolu la ñu amoon di leen ko jox di leen di daje ba suba ak jàmm wasalaam